Jama lan la doo def nànk rek lan la dama sonn nga àndaloon sànq sa lan la mooy sama jëkkër man nag sa lan la ma sama lan dem dangaa bëgg a wax ne man nekkatuma sa jëkkër mënuma am ñaari jëkkër ci digg dëkk bii yow luy problème bi mënuma laa seetlu yaa xam sax ma lay jàppale yow rek jàppale wuloo ma de ñaawaay bu rëy bi lu ma lay doyee noppiwuma lépp ak sa yaay la rek dégguma bu baax yaa ma gën a dégg ma la nopp bu baax bi ma ne lépp ak yow la rek lu bëgg wax foofu li ma wax laa bëgg a wax looy wax nii mooy li nga dégg waaye lu xew noppal fii dara xew fi bëgg nga kaa trop check your mouth. ak yow waaw man Jama la moo tax mu ne bu nekkatuma jëkkër looloy dëgg noppi lépp ak yow la rek lan laa fi wax lu ay da ngaa noppi man damay xeex ak meer man rek loolu day dara ci man garaaw léegi yow su ma la joxoon ay milliards da nga may Jama ma rek la ko taf taf dama la doon seetlu rek yow bi ma la gisee laa xam ne xaalis rek ngay topp tey paas te yow ku la si dugal sa yoon nekkul si mbir yi de sama yoon fukk la ci ñàkk fa waa léegi bëggatuma Jama bëggatuma ko tey bëggatuma ko suba ngedd sa yaay ay bu yekkee ñu may la xool léegi bàyyi leen ma bu kenn wax ak man yaa koy yëkk bu yeboo de bu kenn wax ak man loolu yow la rek affaire féministe yi ngeen war a bàyyi féministe danga saal you know me don't know alam tara kayfa faxaala rabbuka la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam